bisu fukkeel ci tamxarit am na mbir yu bare bare yoo xam ne yàlla dafa def ñu xewe ci bis boobu. bu ko sooboon sax ñu xewee ci beneen bis waaye ci coobareem daal yi muy bëgg a wax ñii ci bisu tamxarit lañu xewoon ci coobare yàlla. Aadama ak Hawa ba leen suñ boroom mayee àjjana luñ ci bëgg rek waaxu sàkk ba mu des genn garab te saytaane nax leen ba ñu lekk ci garab googee ba tax yàlla wàcc leen ci suuf. loole ñu def muy lekk ci garab ga dañ aay woon leen ko bis ba leen ko yàlla jéggal daa taseeg muy yawmu Ashura. Nooxun suñ boroom a ko digaloon mu liggéey gaal ba gaal ga àggee suñ boroom wax ko ne ko leen lu ne na nga ca sàkk aw jiwu dugal ci biir gaal gi ak ñi nga xam ne ñoo la gëm ci sa waa kër ak képp ku gëm rek dugal ko ci biir. mu daal def noona yàlla digal asamaan si mu sotti am ndoxam digal suuf si mu yàbbi am ndoxam fépp daal di lab nga xam ne genn gaal googu képp moo mucc. ci bisub tamxarit la yàlla dogale gaal ga mën a taxaw nag léegi ca kaw doj wa. Muusa ba ko Firawna di dab ba ko ay nitam séenee dañ ko ne daañu nu dab de ne déedéet suñu boroom laa àndal te duma wacc. suñu boroom digal ko mu dóor yet wa ca géej ga mu topp ndigal la dóor yet wa ca géej ga géej ga def ay xàll def ay yoon limub ni famille ànd nag moom toll rek noonu la limub yoon ya toll ñoom ñëpp ñu daldi aw ca yoon yooyee ci biir géej ga daldi jàll mucc. Firawna ñëw nag bëgg aw fa Muusa awan ak ay nitam yàlla bàyyi ba Firawna ak ay gaayam yëpp dugg ba nga xam ne ñëpp dugg nañ kenn jotaguta génn. yàlla digalaat géej gi mu def na mu defoon di am ndox. Firawna daal di lab mook ay nitam fi mu tolloogoon moom mooy wax xar gi yàlla xaral géej gi Muusa dana wax léegi nag ci way ci topp na ca Firawna toppe ba lab. ba tey ne yonent yàlla Iisaa alayhi salaam ci yawmu Ashura bis tamxarit la gane àdduna. Firawna ba Muusa jàllee ak nitam dafa ñëw daal di dugg moog aw nitam naka mu dugg moog aw nitam rek ba ñëpp nekk ca biir yàlla digal géej ga mu def na mu defan ñoom ñëpp ñu lab. ba tey loolu kon ci yawmu Ashura la amee woon. Yunus yonante bu siiw la daa mere woon ay nitam ci bu mu leen wooyee ñu gàntu mu jekki-jekki génn dem bàyyi leen te amul ndigal ca génn ga. ba mu duggee ci gaal nag ba ci biir géej ga mel ne gaal gi dafa nar a suux ñu ne ñàkkul day ak jaam bu ci nekk buy daw ab sangam te bu ñu tegoo ay bant daañu ko xàmmee. naka ñu tegoo bant ya bant ba dal ca Yunus ñoom nag néeg lañ ko jël sànni ci bitti daa mel ne def nañ ko ay yoon xëy na ba ci yoonu ñetteel rek waaye su bant bi génnee dal ci Yunus nag moo jekki-jekki dal di génnal boppam ca gaal ga sànni boppam ca ndox ma. ba Yunus sànnee boppam ca ndox ma nag yàlla yebal aw jën ne ko wannal Yunus
waaye nag bu mu rees ci sa biir ndax defaluma la ko muy ak lekk na nekk ci sa biir noonu rek nga xam ne kon Yunus ma nga ca biir jën wa jën wi nekk ci biir ndox mi ba Yunus sàbbaale nag laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin da suñ boroom wax jën wa mu yàbbi ko bis boobee ko jën wa yàbbee nag mu génne ca biiru jën wa ba tey bisu tam xarit la woon Yunus bis boobu mu génne ca biiru jën wa ci la ko yàlla jéggale ba tey nga xam ne kon génn nga ca biiru jën wa ak baal nga ko yàlla baal génn nga mu génn te amu ci woon digal yépp rek ci benn bis bi la Yuusuf baayam da koo bëggoon lool doomi bàyyi nag loolu naqari leen ñu fexe ba baayam boole ko ñoom ñu dem ci àll ba bañ demee nag amal na sax ñu wax nañ ko rey waaye gannaaw waaye nag ñu mujj far def la tane mooy sànni ko ca kàmb ga te bañ koo rey bañ ko sànnee nag ca kàmb ga am ñu doon tukki jaar fa ne nañu wut ndox ci kàmb googule naka ñu sànni baag ba rek Yuusufa daal cee jàpp ñu génne ko ci bitti naka ko dooy bàyyi yëpp daal di ñëw ne leen sunu jaama da doon daw nan leen ko jaay dal koy jaay nag tukkikat yi waaye mu ne nag ba tey bis ba Yuusuf génnee ca kàmb googee ko dooy bàyyi dugalan bisu tam xarit la woon xaritu yàlla bi moo di Ibrahim ku ñuy wax Namrood moo digle woon ñu taal sawara woo xam ne dafa yànj ba njanaaw yi koy tiim sax dañuy daanu ndax tàngaay wa mu daal cee dugal Ibrahim sun borom nag wax sawara wa ne ko seddal sedd bu yem boo xam ne du gaañ Ibrahim sawara wa sedd bu yem nga xam ne Ibrahim dara laalu ko ca mu ne loolu nag bis bu mu xewoon ba tey bisu tam xarit la woon Idris ab yonante la yëkkati ko yàlla yëkkati nag am ñu ne da ko yëkkati yóbbu ci asamaan ak ñu wax ne sax ba léegi ma ngay dund ak mu yëkkati ga mën a amee daal nee nañu mu ngi amee woon ci bisu tamxarit Xiisa dañ koy wax ruuxullah ruuxu yàlla fekk na ruux yëpp ruuxu yàlla waaye nag moom ñàkk ga mu ñàkk baay nga xam ne yàlla digle ñu ëf ruuga ci yaayam rek moom itam yahuud yi dañ ko doon fexeel bëgg koo rey yàlla nag tëral ku mel ne Xiisa ñu rey kooka mu yëkkati nag Xiisa ci boppam yëkkati ga mu yëkkati Xiisa la wax ne nag ba tey ci bisu tam xarit la amee woon Daawuda alayhi salaam la mu defoon bañ jàppe ko bakkaar digganteem ak boroomam te ñu caa wuute am nañu ne taa jekk woon jekk rek xool asamaan te andu caag yéene ndax ku toll ne moom du sañu jekki-jekki rek songu def lu dagan te andu caag yéene ji ko soppi ak jaamu yàlla ñu ne nag lu mel noonu la defoon bañ jàppe ko bàkkaar ci ku toll ne moom bam di ko jéggloo ko tuub ak lu bàkkaar bi mën di doon daal moom bis ba ko yàlla jéggal bisub tam xarit la woon ba tey ne kaaba gi ca bu jëkk dañ ko daan wodd ci bisub tam xarit waaye léegi si nag jamono ji ñu toll nguur ga nekk Màkka te ñoo sàkk ñoo xam ne ñooy saytu koddaayal kaaba gi at mu ne ñu solol ko koddaay li dafa mel ne léegi daal bu
weeru tabaski teroo balaa xaaj diggante boobu dana ci am bis buñ koy solal koddaay li daañu ko wax sax ci xibaar yi